أعوذ بالله أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء أعونك يا معين وبك نستعين mbokki Koungheul mbokki auditeur ak auditrice sunu rajo bu tedd bii ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar nuyu bu gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nuyu googu di si jiital ki nga xam ne mooy sunu sabab fii muy alxalif muy asharif muy Zeynil Abidin Kunta. jërëjëf cheikh bi yaakaar naa présentation bi leer na donc Zeynil Abidin Kunta kenn du ko laajte ci suñu département bi di ñaan suñu borom rek yàlla na yàlla gën a dëgëral taxawaayam ci diine gi ndax tamit vraiment kenn du ko laajte fii ci département bi ci taxawaayam vraiment ci askan wi te tamit fu ne rek ma nga fa di nemmeeku askan wi di taxawu askan wi lépp ci wàllu diine oyof loolu nag kenn du ko laajte fii ci département bi kon vraiment tamit dinañ am mbégte bu baax a baax bu fi yebalee ay ndaw ñu war a seq ak ñoom waxtaan sëñ bi dafa mel ni dafa am événement boo xam ne moom la ñuy préparé. waaw dañu waajal benn événement muy gàmmu gi nga xam ni adu jot ku tedd ki Serigne Abidine daf ñu koy baaxee fii ci Koungheul nga xam ne mu ngi ko déparé ci guddi Cheikh Abdoul Khadr al-Jeyli waaye ñëwante bu mu am ci njaboot gi am ko ci askanu Koungheul nga xam ne bu xewlee du nu mën a gàntal si la neen comme weeru koor gi dafa métti ndax heure bu nit ñi di jóge seen kër di ñëw mu ñëwante leen si la jël bés bi toxaru ko ci mois de avril nga xam ne bu avril jotee rek mu daal di woo ñëpp ne dama bëgg ngeen ñëw santale ma sama maam Cheikh Abdoul Khadr Jeylaani ci biir sant googu fa tabarakallahu nga xam ni lépp li nga xam ne Cheikh Abdoul Khadr Jeylaani daf ko doon yittewoo ci dundam Serigne Abidine foofu la teg bés bi nga xam ni ñu ngi ko jàpp samedi 12 avril 2025 fii ci Koungheul sanc moom Serigne Abidine mi nga xam ne moo woote bokk ci giir gu ñu naan Xuraysh waaye ci biir Xuraysh mu bokk ci xaasimi waaye ci xaasimi tamit mu bokk ci ahlul bayt kon nga gis ne shérif la moom Serigne Abidine ndax mu ngi jógee ci dëkk bu ñu naan Sanc Buuna maamam bu ñu naan Buuna moo ko sanc waaye moom Serigne Abidine way juróom bu góor mu ngi tudd sunu maam Hamdi ki nga xam ne mooy way juróom bu góor mu ngi tudd Mohamed Abdou sëñ Buuna moo ko jur kooku nag moo sanc Buuna di dëkk maamam boobu kooku Cheikh al Bekaay taawu sunu maam Cheikh Buna Amam moo ko jur moo nga xam ne sëñ Abidine fa tabarakallahu noonu la silsilaam tegoo nga mën koo topp ba ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mën koo topp ba ci Cheikh Abdoul Khadr Jeylaani moom Serigne Abidine wax naa ko ci waxtaan yu weesu nee naa bés bi dafa làmboo lu bari ndax bés su demee ba date yi sax di coïncider ak xabila yi nga xam ne ñoo sëkk sa askan kon kooku day won ne bés bi bésu mbóot la kon bés bi bésu njëkkante la mooy bés bi fukki fan ak ñaar la ci mois de avril xabila yi nga xam ne nag ñoo tënk askanul Kunta mu ngi nekk ci fukk ak ñaar nga gis ni fukk ak ñaar mu bari lool ba nga xam yonent yàlla Muusa ñaanloo buñ ko ñaanloo woon ndox ba mu ñaanee nga xam ne bënu ndox yi buñ ko compté fukk ak ñaar la woon nga mën koo lim yu bari waaye li ma ci gën a ñor rek mooy sëñ Abidine bés bi mbóot yi nga xam ne am na ko te moom sëñ Abidine dafa jóge dëkk buñ naan sanc yàlla tombale ko ba mu ñëwee Koungheul ba mu di sanc it mu dem dëkk ci dëkk buñ naan sanc muy quartier ci Koungheul kon loolu it dafa mel ni dafa jóge sanc ñëwaat sanc kon nga xam ni noonu la doon maamam doon def maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ba ci maamam Cheikh Bounama Kunta mi gën a jege nga xam ne moo fi ñëw en 1800 moom siyaaxa bi nga xam ne sëñ Abidine def na ko jóge sanc Buuna dëkk maamam nga xam ne lépp neex na fa
lépp a ngi fa ci neex ci noflaay ci lépp mu bàyyi ko foofu moom it gàddaay di def siyaaxa ba ñëw daanu fii ci Koungheul mu nekk wërsëgu waa Koungheul moom sëñ Abidine Kounta nekk koo xam ne nag ku baax nekk koo xam ne ku teey moom sëñ Abidine nekk koo xam ne ku dal doy na ci ku teey te dal am kóolute mooy ñu fal la ci fa nga ne imam nga gis ni fa tabarakallahu imam la ci quartier gi ginnaaw buñ ko nawloo jikkoom nga xam ne keroog damay toog ba mu yàgg sama xel dem ci sunu baay Malick Cissé li mu ko waxoon mu ne sëñ Abidine rangoo nga lépp waaye nag nañ la dolli ci sa tur gi makaariman axlaaq ndax yow seet nañ ne jikkuy tedda nga yëpp mu ngi ci yow te sa maam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu la fi ñëwee woon yi dafa ne boo istu li utammiman makaariman axlaaq kon moom ñëwu fi ngir dara lu dul mottali jikko yi nga xam ne ñu ko fi jiitu ñëwoon nañ ngir def ko ci askan wi la ca manqué loolu la maamam ñëwoon mottali moom sëñ Abidine tamit même mission boobu la ñëw fii ci Koungheul ngir mottali loolu ci ñi nga xam ne dinañ ko déggal te su waxee ñu dégg ko di ay njabootam di ay taalibeem di ay soppeem kon fa tabarakallahu sëriñ bi bés bi daal ki ko woote mooy Serigne Abidine Kounta nekk Cherif nekk ku tedd nekk ku baax waaye bés bii di bés boo xam ne bésu jaayante la waaye bésu njëkkante la ndax doy na si rek ne nañu wooteel yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye sët bi di wooteel maamam kooku nag bis boobu yonent sallallahu alayhi wa sallam dina ko branché ndax bés am na bés yoo xam ne buñ ci demee sallallahu alayhi wa sallam ku muy branché mooy borom bés bi waaye rawatina sëtam xaqan wooteel ko bés wooteel sëtam Cheikh Abdoul Khadir Jilaani bés kooku dama ne bés boobu dinañ ko branché kon fa ñëw aajo boo am boo ñëwee soo ko ñaanee yàlla faj ko incha allah macha allah mu nekk lu am solo vraiment tamit loolu moom mbégte la te yaakaar naa xéewal la te lépp a ngi ci dimension bi moom foo ko mën a toll fu ne rek weesu na ko tamit buñ demee bañ na bis yoom borom boo xoolee ay jaar-jaaram ak fa mu jugee ba fi mu agsi ñu ne tey dañuy màggal tey ki nga xam ne mooy ku tedd ki donc loolu yaakaar naa ba ci dat ni nga ko waxee fukki fan yi ak ñaar méngoo gi aussi yaakaar naa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yaakaar naa lii bu amee fii ci département Koungheul tamit vraiment sigil nañ ko te mission baa ngi continuer loolu nekk na loo xam ne lu am solo la léegi nag par rapport ak wàccaay bi aussi sëñ bi bëggoon nañ xam ana fan ngeen toll ci wàccaay bi ndax tamit yaakaar naa gannaaw suba la bu fekkee juumuma wàccaay bi ana fan ngeen toll fi mu nekk nii ci wàllu organisation bi ak ñi nga xam ne jot nañ invité bu fekkee am na ay kilifa yoo xam ne war nañ ci teew. macha allah fa tabarakallahu ni nga ko waxee wàccaay bi ñoo ngi ci bu baax ndax bés su demee ba toll fii sëñ Abidine ay mbiram lu muy programmé la ak lu mu gaaw a waaj la ndax fu mu toll nii ginnaaw bu mu jàppee woon date bi rek commencé woon nañ ay istixfaar commencé woon nañ ci yaasin yi commencé nañ fu mbokk nekk rek ak fu taalibe nekk rek sàkkoon na ci ñoom ñu def ay ñaan ñu def ay salaatu fatiha def ay salaatu ala nabi def ay istixfaar def daal ngir bés bi ñoŋ fa tabarakallah fu ñu toll ni tembe lépp loo xam dafa war a jëm ci bés bi yàlla dogal lu ca bari moo nga ca kër ga kon mbokki taalibe tamit yi nga xam ne war nañ koo yëg mbokki dëkkandoo yi imam yi nga xam ne ñu ngi ci gox gi te bokk ak moom benn asos bokk ak moom benn kuréel nga xam ne amut ak benn imam xaarma yàlla waaye borom xam-xam yi nga xam ne di ay oustaz ay ulama yi nga xam ne ñu ngi fi ci Koungheul ñoom it fa tabarakallahu sëriñ bi ñoom ñëpp dem na ci ñoom wax leen bés bi waaye rawatina ki nga xam ne mooy alxalif bu Kër Lamine muy rakkam di Cheikh Sidi Khoya Kounta moom it fa tabarakallahu jiite njaboot gi nga xam ne moom la ay baayam jiitoon lu ko dalee ci sëriñ Mouhamed Amin Kounta di sëriñ Bunaama Caaxo lu ko dalee ci woy juróom Mouhamed Sidi Khoya Maxay Sidi fa tabarakallahu tey ñoo ñëpp ñu dem jël kaala googu ak manto googu sol ko moom Cheikh Sidi Khoya Kounta di xalifa Kër Lamine kon moom it sëriñ bi yëgal na ko bés bi bu baax a baax waaye yëgal ko mboolem rakkam yi ñi nga xam ne ñoo ngi caaxo te sëriñ Moustapha Kounta jiitu si ñoom sëñ Omar ak sëñ Khalifa ak sëñ Hamdi ak seen i rakk kon nga xam ne wax na ko ñëpp wax ko oustaz yeeg wax ko tamit autorité yi nga xam ne ñoom ñoo yore suñu sécurité ñoo yore suñu jàmm suñu mën di nelaw ñoom ñoo jël seen lépp jaay seen i nelaw ak seen i temps ngir ñun ñu am jàmm di ci jiital préfet du département nga xam ne sëriñ bi yëgal na ko di mbokk ci moom di doomu ndey ci ahlul kunti yu kon moom it sëriñ bi yëgal na ko waaye mu yëgal ko te mboolem ak moom li mu yëlif
waaye rawatina tamit fa tabarakallahu waa service sécurité yi muy police muy gendarmerie muy service d'hygiène muy eaux et forêt muy Croix-Rouge muy santé bi muy sapeur pompier ñoom ñëpp sëriñ bi mu ngi soxla seen teewaay ci bés bi ndax fa tabarakallahu moom daal bàyyiwul kenn bàyyul fenn fa tabarakallahu waaye tamit xaritam nga xam ne bés bi daaw moom la ko dara jale woon muy monsieur le maire de la commune muy El Hadji Badara Ly doon ku baax ku yëwen ci sëriñ bi waaye doon tamit xaritu soxnaam sunu tante Suzanne Touré kon nga xam ne fa tabaarakalla monsieur le maire moom it ñu ngi koy woo ci bés bi kon daal sëriñ bi bàyyi ñu kenn bàyyi ñu fenn bàyyi ñu ñenn sëriñ bi mu ngi woo ñaani yëpp mboolem département bu Koungheul ak mboolem commune yi nga xam ne ñoo sëq département bu Koungheul ak mboolem fu rajo ba yegg rek sëriñ bi woo na ñëpp fa tabarakallahu di leen yëgal bés bi di wax ne bés bi moom ubbi na lépp xatalul ubbi na lépp lu ci waay yéene rek sëriñ bi ubbi na bunt yi pour nga ñëw moo xam sa xam-xam ba yor ngay joxe moo xam sa ñaq ba ngay joxe la moo xam sa xalaat bu rafet la lépp rek sëriñ bi ubbi na ay buntam pour képp koo xam ne bëgg ngaa barkeelu ci bés bi rek ci façon bu la yàlla man loo rek sëriñ bi ubbi na ay buntam ndax bés bi bésu barke la bésu njëkkante la bés la boo xam ne dafa coïncider lu bëri te bés boobu sëriñ bi dinañ ci ñëw bu baax a baax waaye tamit incha allah bés boobu sëtal woote maamam kon bés boobu daal di ci woo tamit sunu rajo bu nga xam ne rajo bu tedd bii di Koungheul FM 92.1 fa tabarakallahu rajo bi nga xam ne sag la ci commune bi sag la ci département bi fépp foo nekk lépp luy xibaar sa rajo bi moo koy jàllale te wax diggal xaaru lañ ci nit ñi da ngeen di sacrifice seen bopp ngir nit ñi am lu leen neex yéen sax ngeen loru kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen woo nag ci bés bi rawatina cérémonie officielle bi sëriñ bi waxoon na lii suñu ñëwee dañ leen ko yeggee bu baax a baax jërëjëf sëñ bi nga fàttali ñu date bi samedi 12 avril samedi 2025 le 12 avril 2025 sëñ Abidine Kounta nekk ca Koungheul Santhie moo woote bëgg a màggal ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Khadir Djeylani ci Koungheul Santhie la kon mbokk yi ak xarit yi comme niñ ko déggee rek bis baa ngi noonu yàlla nañ suñu borom yóbbu ak jàmm ñun ñëpp ñu fekkee ko tatal ko mbokk yi xarit li mooy déclaration bi nga xam ne newoon nañ nen ko indi xam naa nis tuut nag oustaz Ngiraan dina ñëw continuer waxtaan wi ci wàllu diine ndax tamit ñëpp xam nañ tey alxames la dañuy waajal guddi ajjuma ji mu nekk loo xam ne tamit lu am solo la kon amoon nañ mbégte bu baax a baax dalal suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi yow fi ci département bi rawatina ci biir commune Koungheul nekkoon ay ndaw yoo xam ne dañ leen yebaloon te yaakaar naa li ñu yëkkati nii tey ci kàddu yaakaar naa tey nan lañ ko waxee niñ leen ko waxee taxawee nañ ko kon mbokk yi ak xarit yi amul tijaan amul xaadar amul murit amul laayeen képp koo xam ne tey jullit nga rek ñu ngi lay invité ci bis bu am solo bi nii bàyyiwuñ kenn ñun ñëpp nañ dem teew dem xewlu ji dem jëli ji ndax tamit la fay nekk xewali kese la fay nekk njëriñi kese la date bi bu ko kenn fàtte le 12 ci mois d' avril bi muy ginnaaw suba samedi. nuyoo bu gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyoo googu di si jiital ki nga xam ne mooy sunu sabab fii muy alxalif muy asharif muy Zeynil Abidine Kounta mi nga xam ne fa tabarakallahu moo nekkee fii ci Koungheul ville nekk Koungheul Santhie mi nga xam ne